def pour fen jaxa leer I don't give a damn duñ ma tee li nga man ak ñoom duñu benn dafa leer du ay génn boobu dafa tarik dafa nekk Meet the famous YouTuber, shut yourself up, bro. Hey, it's your boy Nope. You shouldn't be saying all that about her though, because you was like a TikToker, bro. This is a famous TikToker. Shut yourself up, bro. Get some crazy viewers, bro. Shit, follow me on TikTok, NEMO. Ask us over your vlog, bro. On me. Alright, someone from a vlog real quick. Listen, you listening? yeah. What's good YouTube? It's your boy Tariq Vlogs, aka The Reaction Boss, and I'm back in with another video for you guys. Now, remember I did this reaction. I started sending a reaction like 2-3 weeks ago, you understand me? And I did a few of them, but I didn't see you guys recommending anymore. Someone reached out to me on Instagram last night, sent me this one, and I said, okay, I got you. That means something new came out. So we're gonna do this one right now, you understand? Now, you know, I'm not good at names and all, but let me try my best. Don't laugh at me. Comment on this video to see your comment in next video that I post, or comment some more songs you want to see me react like this one. If you're from Senegal, big up yourself, you understand me? Let's see what's popping right here now. Nino MD. Did I get it right? Did I get it right? I don't know. Song called Homicide. Oh, you know what? Let me shut up. Let's get straight to this video right now, people. Like out the video. Let's go. We're on the road to 40,000 subscribers, guys. So if you're watching this video and not really subscribed to the channel, I'm like 2,100 subscribers away from hitting the goal. We're trying to reach 40,000 before the end of December, before the end of 2020. So subscribe to the channel right now. Run tune. Ladies and gentlemen, we're here for a vibe. Y'all know the channel already. The challenger, nigga. du bàkkaar yëpp lañ mën a jéggale What? Ladies and gentlemen, Nino MD, the winner, the challenger, nigga. du bàkkaar yëpp lañ mën a jéggale In pronounce it. Ladies and gentlemen, Nino MD, Nino MD. the winner, I got it the right. I got it right. Oh. Why am I acting so excited? I got it right though. I got his name right. Let's go. Ladies and gentlemen, Nino MD, the winner, the challenger, nigga. Yeah. du bàkkaar yëpp lañ mën a jéggale Yeah. Ewa Records. Go ahead. defal naa kii ni nga oytuma jaan tuuti na lool dagar baa ngi ci biir génde bëggum bum amul ko dul juum du bàkkaar yëpp lañ mën a jéggale waxal rek te bul ma laal ku ma sooru dee pourtant yaa ma gërëre lamiñ ko lu tax ba yuuxoo kenn diw la dëgg buy sàmm daa fekk tegoo fi gàtt lu du mën a dégg. I mean, hold on, let me see what language what language you got is. They got the caption is in English. We finna have a whole vibe today. Let go. defal naa kii ni nga oytuma jaan tuuti na lool dagar baa ngi ci biir génde bëggum bum amul ko dul juum du bàkkaar yëpp lañ mën a jéggale waxal rek te bul ma laal ku ma sooru dee pourtant yaa ma gërëre lamiñ ko lu tax ba yuuxoo kenn diw la dëgg buy sàmm daa fekk tegoo fi gàtt lu du mën a dégg. YouTube, boo, YouTube. Come on, man. I thought you was for YouTube to say music. YouTube don't understand what. I guess they didn't like put the captions fully yet because songs it just released. God damn. I thought I was for the seat. Well, I guess there's gonna be a few things. So let's. ba defee xam booy bi daakul ak bëri jàpp yeah départu mbaam nga def arrivé kakatar demal nga jombi waat loo si gis coup d'état coupable te soxlaa ma avocat li paaka put la war a ñaame sax jàggatul léegi nga xew ni intéressante bu dee jàmm mën a tax a jóg dala jàmm ma dumal maranket tax na duma kakatar carrière ma tax a jóg te dina tar ma la ko gën a xam ndax dis duray as bum caaw bum saraf peur si kaas baatu bàkkaar si gàttal naru jàmm loo si gis homicide volontaire attentat ku tak dee bu kenn tak ku dee ñàkk sa MC taratul toog ni ko tap ci taas ba taas sa gaaf defoo fi gaar ku def So this dude, just listening to him make me want to understand him even more. Like, what is he saying? What the hell, man? Just listening to him, watching the action, what he's doing in the video, and like, it hurts that I can't understand what the hell you're saying, bro. I ain't gonna lie. Look at the energy.
man damay lekk di gën a xiif lu ma dal léegi ngeen xeewu ni télécentre même ñi ngay àndal ñoo la gën a xam ne booy bi moo la gën a tànk da ngay xaar ñu dem faat succès bu ku ma ko nar a xaj Wait, the fact that YouTube is only picking up like one, I'm still shaking shit. But the fact that YouTube is only picking up like 1 or 2 words out of what he's actually saying. Come on, YouTube. I thought he was smart. Go! boobu kamb booy te rek ma suqi saaf lakk sa lekk te welcome to laaxira nigga dama pare pour dee nigga dama pare pour dee pour fen jaxale ada jubi dem duñ ma tee nigga man ak ñoom duñu benn dafa leer du ay génn boobu dafa tarik dafa nekk du si man te si yow te si ñoom si got la du neen nigga dama gëm sa bopp dama gëm li may def RAP na ma fay dafa leer du ay génn talent bu raar comme jamaa si géej daf ma jëg du neen yàlla moo ko def talent du jaay bro talent du fen succès joomul kër kon laagu du wees nit a lëndëm ku nekk ni nga mel bu dee teel a xeeb bu dee teel a get lu dul yàlla neen hasard amul fen bu nangu doon fekk si fekk yi ngay fekk man damay màgg di gën a tàng man damay lekk di gën a xiif lu ma dal léegi ngeen xeewu ni télécentre même ñi ngay àndal ñoo la gën a xam ne booy bi moo la gën a tàng da ngay xaar ñu dem faat succès bu ku ma ko nar a xaj gasal nga sa bopp kamb booy te rek ma suqi saaf lakk sa lekk He looks hella young. Like, how old is he? Young. I know you guys will be watching the videos, even though you realize that I don't understand the lyrics. But I know you guys watch the video. How old is he? Like, he looks very young. He looks like he's like 16. Drop his age down below in the comment section. Let me go pimp it out real quick. What the hell is this, bro? God damn. Let's go. welcome to laaxira loo xam ci saar bu du briller jekk sa jiite jekk yu dina jàkk yow jekkoo sa jiite du jiite ndax góor nga bu jege du jiite na góore du am si doo dijee di jib se di coppi di kore booy fonk sa diine bul xaadi bul teggi sa tànk sa miiri si suite la du ngóore au mitit fi dëppit fekk ma li nga yoreel en liquide man damay màgg di gën a tàng man damay lekk di gën a xiif lu ma dal léegi ngeen xeewu ni télécentre même ñi ngay àndal ñoo la gën a xam ne booy bi moo la gën a tànk da ngay xaar ñu dem faat succès bu ku ma ko nar a xaj gasal nga sa bopp kamb booy te rek ma suqi saaf lakk sa lekk te welcome to laaxira du ma étudier wala ma hérité am si ay trophée da dem ko mérité yi ñëpp la yamale carte bu de tout ça même defar bu qualité boole si quantité kenn dafa qualifié yi ñëpp lay calibré man ak ñoom duñu benn yaaw daal am seen dëgg la gudu gaay Wait, I haven't shout out to that reggae boy. Shout out to my bro. Y'all can go check him out. I think he's studying the language, so he's gonna understand what's going on right here, you know. Y'all probably subscribe to him already anyways, but shout out to my bro at reggae boy. Damn, let's go. duñu benn hey bisu dama tëddi di la manqué boo di fir bi yàgg tegu suko biri dëgg mbor daari firi duma mata duma ñëw di ki nga noonu tere tekki li may tegu moo leen métti ba jégg frontière dama dama tëddi biri wanu turu jëf lu bëri dama rës ba dama tëri bëri bëri nekk naari go moom wax ju bëri let's go let's get it bu leen taru jamu jamu li ko dese dafa bëri Yes, Brian, let's get it. Okay. It's over with though. Alright. He was lit. I hope you all enjoyed my reaction again. I hope you all laughed at me trying to understand what he was saying, but challenge. Wait a minute. This song is titled is in English. Wait a minute. And this is him. This is Yo, stand up. Yep. Let me introduce the boy. No, it's not in English. I'm sorry. I thought it was in English. My bad. But yeah. Alright, guys. Thanks for checking out my video. It's been about Terry Vlogs, aka The Reaction Boss. And I'll see you on another video, guys. Peace out. Subscribe. Wait, no. Whoa. Subscribe to the channel. I'm on the road to 40,000 subscribers. I'm trying to close out December with 40k. So subscribe if you're not already subscribed. Like, subscribe right now. Yeah, man. Thanks.